salaam la famille j'espère que ni si jàmm bu baax encore xaalisoo mais sama gars yi gis ngeen ki nga xam ne si moo di Boury nag tey nag def na li ko war dëgg-dëgg nit ki booy ànd ak moom mu lay conseil yoo xam ne si ne baaxul da nga koy teel a freiné teel ko xamal mooy kan xamal ko ne carrément doxoo ci ay caaxaan te jubluwoo ci loolu te carrément tey jii Boury li mu def mooy li mu war a def ndax xaritam bi toujours daf koy poussé ci ay caaxaan di ko poussé ci muy dem di njaalo wala muy dem di yàq dem ci bitti ba dootu jër dara ci kanam ki nga xam ne si ne moo di njawar di jëkkëram ndax bu leen fàtte ne ki nga xam ne si moo di Soda Diagne mooy yónni ki nga xam ne si ne nag moo di xarit Boury bi pour toujours mu koy jëm a yàq di ko jëm a jaxase ba nga xam ne si ne Boury dootu def lu baax ab deram yàqu ba faaw bu ko defee nag Boury ak Njawar Diagne séparoo donte moom vision mooy ki nga xam ne si moo di Njawar Diagne daanu bëggul Boury daanu mais li bëgg mooy Njawar Diagne daanu te pour Njawar Diagne daanu il faut que mu tàqale ko ak Boury définitivement te Boury jamono ji nag à tout moment mën naa delluwaat ci Njawar Diagne ndax gis ngeen yaayam position bi mu am mooy position bi nga xam ne si moo baax ci Boury jamono ji dëgg la sa jëkkër tooñ na la mer nga ba ñëpp xam ne tooñ na la mais nag après da ngay delluwaat ci sa sëy nga sëy sa sëy xas nga am dëgg ndax ñëpp xam nañ ne dañ laa tooñ donte ne nag ñaan baat moom warutoon foofu noonu mais comme que ñaan nga baat bañ may la baat sa jëkkër toppaat sa ginnaaw di daw bis boo demaatee da ngay am grandeur bu kawe kawe ndax sa jëkkër moo la bàyyi moo toppaat sa ginnaaw mais nag Boury xaritam bi moo nekkoon doon jaxase ba lii lépp xew amaana bu amoon xarit bu baax tey mbir yi du agsi fii mais nag amul xarit bu baax moo tax mbir yi agsi moo tax Boury mënut a def lu dul accepter li ko yaayam wax dem delluwaat ci négocier am dajale ay doomam mën a sëy siyam ci nam gënee mu mais gis na ki nga xam ne si moo di Njawar Diagne nag jamono ji jël na ay décision ferme pour dugal ki nga xam ne si moo di Soda Mariam ci entreprise am mu liggéeyal ko ndax Seydou dana ko daaneel bu xefee nag gis ngeen Seydou nag lañ doon préparé pour récupérer bien yi nga xam ne yëpp ki nga xam ne moo di Njawar am na ko heureusement far police jegsi ci kawam lii moo nar a yàq panaam ndax ki nga xam ne si moo di Njawar Diagne dootu ko wóolooti dootu dénk ki nga xam ne si ne moo di Seydou ab liggéeyam ndax comme que xam ne ne lekk nag 80 millions ki nga xam ne si ne moo di rakkam kon dootu ko bàyyi mukk di ko dénk li nga xam ne si ne moo di entreprise am mu fay continuer di liggéey jamono ji nag loolu moo nar a yàq plan Seydou yëpp maire bi nag diggante mag jabaram ji mu takkoon dina gën a doy waar ndax ki nga xam ne moo di Soda Mariam xalaatul yëkkati 80 millions di fayal ki nga xam ne moo di Seydou pour mu génn ci pétition bi te maire bi nag li mu bàyyi rek lay góob gis nga xam ne moo di Boury ni ko daan toppatoo ci kër gi di ko yor guddeeg bëccëg di ko defaral ay tànkam di ko fompal lu mu bëgg suba ngoon mu ciy daw mu fexe ba génn ko kër gi ndax lan alal tey nag gis ne Soda Mariam mi fi indi moo gën a bëgg alal Boury fuuf donte nag maire bi lépp dañ ko xelal ki ko xelal du kenn ku dul Soda Diagne mi nga xam ne si ne jaxase katu kër la te yéene moo nekk ki nga xam ne si ne moo di Njawar daanu parfois da ngay am say mbokk ñu jegale lool sës la nga jàpp ne dañ lay conseil lu baax fekk na yoo ci buñ sañoon suba nga yelwaani loolu nag moo dal ki nga xam ne si ne nag moo di Njawar ak ay mbokkam yéene wuñ ko dañoo bëgg mu daanu mel As Diagne rek moo ci nekk nit koo xam ne si nit ku baax la nit ku diiñ koo xam ne si ne bu sañoon ñëpp am liñ bëgg moo tax gis nga ko yàlla fayee may na ko njaboot gu baax ay doomi jigéen yu ko déggal mais nag ki nga xam ne si ne moo di jabaram nag mooy catam mooy nit lu mu baax du ñàkk mu am cat c'est rare ngay gis nit koo xam ne si ne léppam day baax njabootam baax alalam baax ay jabaram baax yombul ci àdduna il faut que yàlla may la leen loo xam ne si ne ca ngay muñee ngir mën a jaamu yàlla bu baax a baax As na gis ngeen ko mi ngi muñee jabaram ji tax na ay yàlla mën naa yëkkati ay maqaamam mën naa yëkkati ay darajaam loolu mënut a ñàkk ci kaw suuf Omar Diagne nag gis ngeen ko jamono ji moom dafa samp ci kel carrément maywul dara ci nga xam ne si nag moo di Matros mbëggeel daal ndekte borom xel yeeg ñàkkum xel ñëppay nopp sama gars yi mbëggeel Omar Diagne bi foor na di sama gars yi foofu laa yemal vidéo bi di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen bi te ngeen like vidéo bi bu baax a baax te ngeen may ay cœur rouge yu bëree bëri ci commentaire sama gars yi bu leen koy fàtte am na ci solo jaa ngeen jëf ba leneen incha allah